Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Al Mouridiyyah da ngeen di bës fii ñu bind sabone wa min al faraidi bokk na ci farata ya xaddul basari damm gis ba xalil maharimi walis yu araam ya dina bokk na ci farata yi te jullit bu ne war caa da boppam mooy sàmm say bët bañ caa xool loo wërta xool walay sa fi nadrati dir muy nekk ca xool ba al ula bay aji jëkk bi xëyri taxam mu din ci lu dul tey xarajun bakkaar nee na boo jekkee-jekki xool rek say bët dal ci loo xam ne waris koo xool nga daal di bàyyi fa saasa dañ koo xoolaat loola doo ci am bakkaar waaye nag boo jàllee xool nag daal di am bakkaar ca jàll ba nga jàll xool wala fi nazari du caagéenu ci xool ga ilal mutajallati jëm ci màggat mu jigéen ba tey màggat mu jigéen moo xam ne góor ñi aajootuñ ko xool ko amul bakkaar wala fi nazari du caagéenu ci xool ga ila shabati jëm ci waxambaane wu jigéen li xuubirin ngir ngànt min shahadatin ci seere xaleha ci moom wa shib yi ak nduróom moom ba tey nee na ndaw lu jigéen mën nga koo xool ndegam ngànt ko waral niki da nga koy seere ci ñu koy may jëkkër mbaa muy jaayee ko jëlante nga di ko xool ngir xàmmee ko ci bu ëllëgee bu loola matee seere nga doy ca seere xam ne kii la woon dara nekku ci ba tey boo dee docteur bi faj ñu indi ndaw lu jigéen la nga di ko faj kon lu tolloo fa ngay faj rek nga xool foofu yem ca dara nekku ca waxat uxi sa yola ma leef na fii daalika ci loolee lil xaatu bi ñeel aji labat daal di la may boo bëggee takk jigéen nga xool kanamam ak ay téngam bëgg nañu sax nga may jekki-jekki takk kenn te fekkul nga gis jëmm ja maanaam xool kanam nga ak téng ya loolu daal la gën mooy bala ngaa takk kenn rek yu néew nga dem ba gis kanam nga ak téng ya wa min al faraid yi bokk na ci farata ya sawnu lisaani ñoŋal làmmiñ wa anil kazibi walis fen wal zuuri ak neen wal fahsha ak aw ñaawteef wal xiibati ak jëw wal namimati ak rambaaj wal baatili ak neen kulli yi léppam ne bokk na ci cër yi ñu war a sàmm bu baax a baax làmmiñ nañ ca moytoo wax lu amut loolu mooy fen nañ ca moytoo seere neen mooy seere loo xam ne wóoru la doonte faral dëppoog la amit waaye ba nga koy seere yow xamoo woon ne mooy la am loolu araam na fahsha ji wax nag mooy lépp lu araam rek ci wax mbaa jëf rek dafa taw ci làmmiñ rek waaye kon lépp lu araam wax rek na ko moytu ci làmmiñam rawante na jëw moom day lu yomb lool te islam bañ ko lool muy wax ci ku fi nekkul loo xam ne su ko déggoon du ko neex te fekk sax loolu am na waaye moom bu ko déggoon du ko neex loolu ëpp naa def la mu ca teg muy rabaaj moo gën a doy waar ndax moom daa mën a yàq lool diggante nit ñi ñu noonoonte kenn ku ne du muy sa moroom rabaaj nag mooy jële ay wax ci kii dem net li ko keneen ndax bëgg a yàq seen diggante doon sax jubluwoo ci yàq waaye yàq mën na ca am rek loolu ëpp naa def lépp loo xam ne rek buñ ko siiwalee mu indi yàq rek loola ëpp naa siiwal lépp luy xeetu caaxaan rek mooy lépp loo xam ne xeetu wax la woo xam ne amul tuyaaba rek na ko jullit bi moytu rawante na nag muy lu araam mbaa muy luñ sip xaala waxoon na ar rasul yonante bi alayhi salaatu wasalaam man kaana ku nekk yuminu diggam billahi ci yàlla wala yawmi ak bis ba al axiri aji mujj fal yaqul nay wax xayran aw yiw aw li yasmut te mu noppi ci lu bokkutul yiw yonante bi nee na woon képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm ne bis ci dina ñëw looy bëgg a wax na nga ko seetlu bu dee lu baax lu am tuyaaba nga wax bu fekkee nag du loolu nga téye saw làmmiñ wa qaala waxoon yonante bi alayhi salaam min husni islaamil mar'i bokk na ci rafetug lislaam yi cam sa tarkuhu bàyyeem nga mbaa lépp loo xam ne laa yaanihi du ko jariñ yonante bi nee na woon bokk na ci li tax sa lislaam rafet lépp loo xam ne du la jariñ moo xam wax la moo xam jëf la rek
nga bàyyi ko sori ko. bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Alfayda Prod da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné bi fiika ya Allah